man ahmadul qadim muqadimu rasul di ibnu mustafa ma jug di sakku yool man ahmadul qadim muqadimu rasul di ibnu mustafa ma jug di sakku yool ma jug di fàttali ko te farlu fàttale li war ci ab julit ku mat nay mottale dénkaane Seex Bamba daa dénkaane ci mbokk yeek julit yi lay siwtaane dénkaane Seex Bamba daa dénkaane ci mbokk yeek julit yi lay siwtaane da ko defoon arab ma def ko ay wolof ngir bëgg rek nu farlu roy lu baax te jëf suma sañoon ñu nekk gën ji muslimin te doon murit yu wér yu way ta sax ci gëm Seex Bamba daa waxoon ni mbokk baax xarit mu dëgg mooy ku lay na baluy te nga mat Seex Bamba daa waxoon ni mbokk baax xarit mu dëgg mooy ku lay na baluy te nga mat loolu mooy na bal la mboolem say ayib ngir bëgg sak yëkkatiku ba duñ la yab ndax ayibal sa mbokk baas wallare mooy ayibal sa bopp jaam bi nay gore jullit bu mat jullit rawatina murit nay seere jëf ju baax ci mbokk ak xarit wax nit ki wax ju baax ta fekk ngeen jataay nga dem feneen sikkal ko nan ko bàyyi waay Seex Bamba ne lépp lu néew mbokk ak xarit ñoo gën a néew déglul ma wax ji yow murit li koy sabab ma ñëw ci mbokk ndax nga xam mooy njëkk a wedd sax ci jëf luy tee nga dem xarit gu buur taxul du bëgg say garaat di yokku saa su ne wéyal ta jaajuwaat xarit gu buur taxul du bëgg say garaat di yokku saa su ne wéyal ta jaajuwaat Seex Bamba dellu dénk mboolem kuy murit li tax a fees ay njariñ déglul xarit li tax nga raw fees del ay ndam ak njariñ mooy farlu cig dëggal ta fonku sëb sëriñ tënku ci jéego yooya mag ña daa doxe mooy gëm sëriñ bi sax ci jëf mooy tuy pexe yoon wi la Seyxuna al Xadim tëral bu wér murit bu dëggu ding ca jaar ta moytu war kuy topp ab sëriñ na doon ku bàyyiku ànd ak rafet njortu bu wér ta gindiku doonal ko xer ci sab sëriñ nangoo liggéey booleeg dëggal ànd ak sofeel sa war du boy ak di ko addiyal torox liit fa moom ba mel ni néew buy waaj ba jëm fa sun borom ta boole kook sellal sa yéene ak sa jëf mu jëm ci sab sëriñ lu di njariñ nga sëf sak jot itam nga jox ko sëñ bi boole kook jaayante ak sëriñ bi farlu bañ di toog ta bañ di jiital poñetum àdduna ji dëgmal borom bi mooy li gën yow jëmm ji ta bañ di jiital poñetum àdduna ji dëgmal borom bi mooy li gën yow jëmm ji loo man di wut lu dul ngaram fa rabbuna kàccoor ba am na ko lu fees ci àdduna kon sakku yàlla moo di gën gi sakkute ta jaar ci sab sëriñ ta kooke yokkute ridwaanu laay gën gëleem ak safam moo xam jamaala baa wuru sakkul ngërëm ridwaanu laay caabi jamooy ragal ko ta sax ci jaamu ko bu wér sellal ko faman araadal ilma falyattaqillah wa man araada rizqa falyattaqillah ku bëgg xam-xam ak njariñ jëm si fi yow
dangay taxook ragal borom bi sax ci yow ku bëggit ijaaba nay ragal yàlla mooy ubbi wuntu yépp jaamu leen yàlla ku bëgg raw nit ñi ci wàllu tedd nga dangay ragal borom bi sax ci jaamu ko dénkaane bi demal ca biir Fatxul Manaan ding ko fa gis jaaral ci yoon wajëm jinaan Bamba ko wax dongom bu mag ba dëkk Ndaam Abdo di aw turam ñu naan Sëriñ Ndaam nga fàggu yi teggin yu wér yu nu gërëm tabañ di xool boroomi taax ak i dërëm koo xam ni moo la mag ci yoon wi jox ko cër màggal ko yit warmaal ko lii rek kay li war donte ni yaa ko raw ci ay maqaama ba daraja ki ndam ak i karaama ko féete mag yërëm ko yir ko aar ko féete ndaw warmaal ko tawe ko wajal saqirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yuhinu li saqir Bamba ko wax ca matlabu sifaa'i ndaw fonku mag magit yërëm saqiri tabañ di jug di xotti jenn worma taboole seen xol yi ni gaay mbër ma na xol yi doon benn ci bépp jubluwaay mu jëm ci diine ak sëriñ bi kon du booy bàyyi werante bee xuloo bee xaajaloo ko tane jox ko sam dimbal mu yóbbuloo bëggante leen fonkante sax ci dimbale ci xaajo yépp jëf ju baax day àggale diggante yi nan farlu dox ci muy rafet defar tabañ di yàq moo gën ci murit te moytu ngis talak bew ak rëy ak añaan moytu itam wax lu amul du tax nga daan bu kenn yàq ab murit ba sax nga koy suufeel wala nga ñaane doo am wenn lay Seex Bamba ne murit bu am yile melo doo am ko mbégam nan moytu yi melo Seex Bamba ne murit bu am yile melo doo am ko mbégam nan moytu yi melo Bamba waxaat du weesu la duna moom amu caak faale gullu dul borom luy jeexitam pambam du yàgg neena lu dul Allahu jarta def sa coona dénkaane bi la Bamba dénk kuy murit nan farlu sax ci baax ta moytu ak marit dénkaane bi la Bamba dénk kuy murit nan farlu sax ci baax ta moytu ak marit kon Mustafa yak Seexu Mbakke sama mam ngoy leen ci dénk bi ta farlu sakku ndam ngoy leen ci alquran ta doone taalube ta fonko seen bopp ta way ci taalube na ngeen ragal borom bi sax ci jaamu ko te way ci rek lu ngeen ko ñaan mu nangu ko buli waye ngeen fonku mboole seeni mag yërëm ñu ndaw ñi mooy waral seen lépp jak Seex Mustafa seen maam ja mooma woo ma ñëw mu wax ma kàddu yi négal tuuti ma ñëw Seex Mustafa seen maam ja mooma woo ma ñëw mu wax ma kàddu yi négal tuuti ma ñëw am leen fulla te ànd kook teggin yu mat jiital sa xel itam dinay doole sa fiit ndax la fitam na ngeen ko def ta teg ca tey am ngor ci njëkk wet gi ba bépp jotaay doon leen ñu sàmm sax ci sell ak jubal roy seeni maam ak mag ñu baax ña cig dëggal doon leeni gor yu regg cig na bog lu feeñ am la bir ak njariñ ci baatin ak lu feeñ dénkaane bi laa ni woon dana ko wax fi yéen ak taalu beeg mbokk ak xarit ak ñuñ feneen Ahmadu
xaadimul xaadim di sëbtu ndam moo del siwaat di sàkku ay ngërëm fa daam ahmadu xaadimul xaadim di sëbtu ndam moo del siwaat di sàkku ay ngërëm fa daam doon dëkk boppam ak njaboot gi ak ñu gëm dénkaane Seyxinal Xaadim mi tax ñu am doon dénk boppam ak njaboot gi ak ñi gëm dénkaane Seyxinal Xaadim mi tax ñu am kon xat mu na ci barke maam yu daam ya sëto ci gaynde la Kayoor garaat ya mooy Seyxunal Xaadim doona yeneen ba salmal ci moom moo te ñu feesi zan ba salla wa sallama alayhi lahu bilali ak saabam ya jublu lahu salla wa sallama alayhi lahu bilali ak saabam ya jublu lahu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam